daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 accord am na ci diggante West Bromwich Albion ak Galatasaray ci ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne l'attaquant international sénégalais bi le war a dem foofu la ci Angleterre kayiti xibaar bi di Sky Sport moo ko xamle mu ngi wéral ne déggoo am na ci diggante ñaari club yi ndax ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne kat dina quitté foofu la ci Galatasaray daal di mottalee ji saison bi ci Angleterre ci English Premier League bi ci club bi nga xamante ne moom la ñuy wax West Bromwich Albion nekk ci jafe-jafe jamono yi ndax kat West Brom 19e la ñu nekk muy fukkeeli place bi ak juróom-ñeent kenn rek moo leen féetoo ginnaaw bu fi saison bi emoon jamono yi dañuy dal di wàcc ci deuxième division ba loolu emu ci West Bromwich joué nañu 20 matchs waaye 15 bi képp la ñu marqué depuis saison bi tàmbali ak léegi te Mbaye Diagne moom kenn toll ci 29 ans dugal na 9 bi ci 15 matchs yi nga xamante ne joué na ko kon nag kii di Mbaye Diagne nekk na ki nga xamante ne West Bromwich soxla nañu ku mel ni moom moo tax kayiti xibaar bi wéral na ne Mbaye Diagne dina dem foofule gannaaw bi nga xamante ne déggoo am na ci diggante ñaari club yi Mbaye Diagne dinañ ko able 6 mois bu ànd ak option d'achat maanaam juróom-benni weer Mbaye Diagne lañu ko able foofu la ca West Brom mu mottalee fa saison bi su fekkente ne daal gis nañu lu dal xel West Bromwich mën nañoo signé Mbaye Diagne dal di koy moom lii mooy li kayiti xibaar bi di Sky Sport daal di biral beneen mbay bu nekk ci yoonu dem mooy kii di Mbaye Niang nekk foofu la ci stade Rennais nga xamante ne ni ki ren ji saison bu jafe la am ndax kat jafe-jafe yi nga xamante ne mu ngi koy dund digganteem ak entraîneur bi moom Mbaye Niang jamono yi kayiti xibaar baa ngi wéral ne mën na delluwaat ca Italie ci club bi nga xamante ne moom la ñuy wax Genoa ñoo bëgg ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang daal di koy delloo foofu la ca Serie A bi beneen club bi nga xamante ne bëgg na ko moom kii di Mbaye Niang mooy club bi ñuy wax Al Shabab nekk foofu la ci Arabie Saoudi am na tam yeneen club yi nga xamante ne ñu ngi foofu la ca Turquie bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang waaye nag Al Shabab buñ sukkandikoo ci kii di xibaar yi li ñu bëgg mooy ñu abal leen kii di Mbaye Niang lu toll ci at ak genn wàll maanaam 18 mois bu fekkante ne déggoo am na ci diggante ñaari club yi kon Mbaye Niang daal jamono yi am na ay club yu ko séq di ko xëcc ngir génnee ko foofu la ci Ligue 1 française donte ne mu ngi dund ay jafe-jafe foofu la ci stade Rennais ndax Mbaye Niang dina dem fële ci Arabie Saoudi wala boog day dellu ci Italie kii di xibaar baa ngi wéral ne moom dese na lu toll ci ñaari ati contrat maanaam fii ba 2023 kon nag ñu seetlu ne sénégalais yi xaw nañu actif lool ci li nga xamante ne mooy mercato yi ci mois de janvier bi ndax gannaaw Alioune Badara Baldé Babacar Fall Mamadou Kaly Sène Krépin Diatta ak Racine Coly ñu ngi séentuwaat keneen muy Mbaye Diagne foofu la ci Angleterre